stratégie politique. yéen bu ngeen résisté wul woon Walf du ngeen fi nekk tey di émettre. dëgg loolu du dëgg. luy doo Pastef la ñuy waxtaanee tey waxtaanee wu ñu woon Fadjri. non résistance moom ginnaaw ba mu nekkee diine. diine ci boppam. résistance moo ko indi lii mu am tey. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ak ñamu àndal ak i saxaabaam bu ñu résisté wul woon l'islam du mel nii. face à l'oppression, la résistance devient une obligation. Mais c'est pas une stratégie politique. Une obligation. On parle pas de stratégie parce que bu doon stratégie rek ñun. réew mi benn bant sax du fi damm. lii rek maanaam bopp rek la ñuy politiquer ñu xool. Très bien. loolu lañ bañ ñoom. parce que dara nekkul fi. gis nga Cheikh Ahmadou Bamba. ñoom Seydi Hadj Malick Cheikh Omar Fouti Thierno Souleymane Baal Mbaba Diakhou Ba Arfan Bessi Sonko ma mën a citer du jeex ñoom Baye Niass. nga yaakaar ne bu ñu résisté wul woon Sénégal dina am li mu am tey ba fi tubaab bi nekkee di lëkkaloog ay traîtres yu ñuul. ay sénégalais di leen xeex parce que dañoo résister ñenn ñi dañoo jël arme. parce que xam nga la moo tax. nit moom luñ ko teg mu nangu ko dagan na. ci lu leer. ñun. nga ñuy faat du tere. ñu bëgg suñu réew fas yéenaa taxaw xeexal suñu réew. El Malick justement est-ce que ci biir résistance boobu Pastef ne s'est pas créé beaucoup trop d'ennemis est-ce que Pastef créé boom ay ennemis yu bari ci justice bi ci force de défense yi ci journalistes yi ci fu ñu wax ñu ne non ñun waa Pastef ñun ñoo ñu baax ñun ñoo ñu jub ñun ñoo bëgg Sénégal ñun ñoo yor un bon projet finalement on a l'impression que yéen ku adhéré wul ci projet boobu pour yéen du ko baax seen ennemi la seen adversaire la gis nga dans d'autres pays. oui. nga xam ne justice bi normal na. erreur judiciaire sax day pousser ay nit ñiy def naka su dul noonu. envers les juges. oui. fii nag du erreur judiciaire fii maa tay judiciaire. yow jàpp nga ne man damaa tooñ justice man damaa def lu ñu ma war a yóbboo lu ñu ma war a jàppee ñaari yoon man. musuma ko jàpp ba takkal ma bracelet. musuma ko jàpp. justice boo xam da lay bëgg a jàpp dem def faux et usage de faux dem créer benn audio. ñëw ne la yow la par force dama lay jàpp. ba pare la yow ci contrôle judiciaire nga nekk d'ailleurs. mais man xaw ma ci lan laa nekk. parce que maa ngi contrôle judiciaire maa ngi ak sama bracelet jàpp nañ ma tëj ma ak sama bracelet. ma nekk un prisonnier emprisonné. mais da ngay jël. ñi bokk APR. crimes yi gën a grave Sénégal lañ def. comme soppi xaalis. muy nërmeel économie. faux passeport. faux médecin. détournement yi waxuma ko ñoom ñoo ko wax organe de contrôle yi. taxaw def appel à meurtre président Ousmane Sonko ouvertement c'est-à-dire cas boo ci jël rek ñoom def nañ ci lu toll ni innama te ña ngay gundaandaat kenn du leen laal parce que dañoo ànd ak Macky Sall waaye fii. dañuy xëy fekk la nga toog ak say xarit ñu ne la kaay topp ñu nga dem ñu ne la for nañ benn audio yow la jàpp tëj ku wàcc di ñibbi manifestation ñu ne ko yow da nga takk bracelet Pastef jàpp tëj prison bi ñu ngi fa tëj ñoo xam ne defuñu dara Falla Fleur lan la def. ay publication sur Facebook publication pour wax. lii xew ci procès président Ousmane Sonko lañ ko meree de mu ngi feebar avant ñu koy tëj. elle refuse de s'alimenter. ah oui. bu dee ci seeni loxo nañ xam ne ñoom la te bëri na ci ay morom soxna Thioré Mandela du nettali na li ko dal yëpp. ci jigéen ju wérul. dañu c'est-à-dire que je me demande seen humanité fan la nekk léegi fan comme si ay monstre ñoom ñooñu nekk ñuy teg li nga xamante ne ni ñun. d'accord amul dara lu koy. firndeel. El Malick maa ngi doon ma daaneel foofu parce que c'est extrêmement important tey man damay def saa yu ma amee jot parfois ma jël sax jour demande de permission ngir dem def le tour des prisonniers nga dem Rebeuss ak yu ni mel mais da nga fay gis ñoo xam ne xam nga ne ñii defuñ dara Fadilou Keïta dem leen ngeen laaj Abdou Khafor Touré si c'est un excellent fonctionnaire ou pas et que tey bi mu ko ñàkkee lan la jur ci service am xam na ko bu baax. Abdou Khafor Touré bu APR. maa la ko wax. Fadilou Keïta dafa laajte
j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère Suzanne Camara ne non dañ leen a assassiné Suzanne Camara di dox ay soxlaam Fadilou Keïta ci prison bi def mi 9 mois. depuis 9 mois oui. waaw loolu ban justice la seen Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. radiyallahu taala anhu. dana wax réew mu yoon amul jàmm du fa am te loolu mooy dëgg. waxuma nag ay Bassirou Diomaye Faye waxuma ay Babacar Ndiaye. waxuma benn tale bi ñu jàpp barki Demba Ndiaye ñëw di seet dara kër président Ousmane Sonko doon xool ndax Juan Branco ngi fa. gisuñu Juan Branco parce que benn tale dañ ne dugg Juan Branco ci réew mi loxoom génn ci su ma liiree la presse. non mais ça dit que dañ lay jàpp. ne la participation mouvement wala appel à l'insurrection nangam sangam. nga ñëw ba ci foofa ñu changer motif yi ne la léegi lii lañ lay toppee. parce que ñoom dañoo yor seen liste rek. ne les pièces maîtresses du projet par A ou B nan leen jàpp débrouillez-vous. loolu mooy dëgg. justement maa ngi doon wax sànq ne est-ce que le PASTEF ne s'est pas créé trop d'ennemis mais beneen bi nga xam ne mënuñu ko bañ a laaj te yaa ngi koy évoqué sànq ne am na ci bari na ci opposant wala opposition yoo xam ne Ousmane Sonko moo jàpp ci loxoom yëkkati leen parce que nërmeeru woon nañ ba tey bu yàgg est-ce que tey amu leen sentiment quelque part que ni ñi ngeen yëkkati ñooñu ñi ci ëpp bokk ils vous ont trahi. pas du tout ku seen bopp la ñuy trahir parce que. biñ koy def ak conviction lañ ko def président Ousmane Sonko duñ la wax mukk ñaata alerte la jot. ñu koy wax ne ko moytul wala xam nga lu gën a doy waar. ñoom ci seen biir dañ doon wax président Ousmane Sonko moytul diw yàllaa ma tiim. mais président Ousmane Sonko boo ñëwee ne ko El Malick nangam sax danaan la non wala mu bàyyi ba El Malick ñëw nga toog mu ne la yaa wax lii loolu moom xam naa ko ci moom du nitu benn nopp. te tamit ngëm-ngëmam yegg na ci niveau boo xam ne. moom danaan mënul fekk kii ci guuta wala dara wala mu nekk ci coono mu jàppale ko après mu jëlee ci safaan ba même bu kooku xëyoon walbati ko jam ko paaka moom def na la mu waroon a def kooku moo am problème. parce que fii nag ñu bëree loolu gëm-gëm la ci moom. gëm-gëm bu fort sax parce que fii nag ñu bëree ngi dox de. mais ñi ngi bëgg a dee ndax tribunal de la conscience. bu dee nit nga am nit tuuti am tuuti ngëm yàlla. wax fa dëgg yàlla boo xoolee président Ousmane Sonko xam li mu sacrifié wu pour ce pays. li mu sacrifié wu pour beaucoup de leaders ici. nga walbatiku def lenn waxuma ne am na ku def ak ku deful. mais li am solo mooy ku ci ne la nga def. yaa ngi koy wéetoo ak yàlla ak sa conscience. ndax moom ba mu koy def. par principe la ko defee gëm réew mi. ñii naan ko bàyyil ñii bàyyil waa système bi bàyyil nangam moytul ñii nangam mu ne leen non l'essentiel man ni ma mel laa mel. Pastef ni mu mel la mel dara du ko changer ci trajectoire am. ku xëy jóg gis ne war na allié ak ñun bu ñëwee xayrun l'essentiel bu ñëwee mënul soppi ni ñuy doxale moo tax boo xoolee leader politique wala parti politique wala acteur politique yu bëri dañoo mujj a adopté système u Pastef discours u Pastef doxalinu Pastef innovation yi Pastef moo xam bracelet la moo xam nemmeeku tour la moo xam lu mu mën di moo xam fundraising et cetera. même bu amul dimension bi Pastef am ndax loolu moom lu Pastef liggéey la ci ay at waaye mbirum yàlla la tamit. d'accord alors El Malick dinaa ñëwaat léegi ci seen diggante ak ñi ñu tudde woon seen ay alliés ak la présidentielle de 2024 parce que Pastef officiellement dissoudre nañ ko nan ngeen nar a def 2024 da ngeen toog seetaan wala da ngeen ci bokk dinaa ñëw léegi mais li ma bëggoon a laaj ñu taxaw fa tuuti mooy Ousmane Sonko ji boppam mi ngi prison depuis près 5 jours maintenant yan nouvelle ngeen am ci moom parce que bi muy nekk en garde à vue dañu jékki-jékki dégg mu ne entamé na une grève de la faim tey il est sous mandat de dépôt yéen ñi nga xam ne yéen ay collaborateurs am yéen ñi bokk ak moom parti est-ce que am ngeen ay nouvelles ci moom. waaw président Ousmane Sonko. dañ ko jaay doole dugal ko ci kaso bi ginnaaw bi ñu ko toppee di ko xoññal daanaka ay ati at. ndax mu nga commencé ca bañ ko dàqee mu gëm ko parce que koo xam ne réewam rek la bëgg liggéeyal réewam tukki sax bëgg ko. bu tukkee mooy ñàkk na pexe amul beneen nationalité Sénégal képp la am. bokk fépp ci Sénégal di Bawol di Fuuta di Saalum ba ci Jolof récemment lañ ko découvrir. ku mel noonu nga xam ne benn délit la am mooy bëgg réewam waaye waa réewam delloo ko mbëggeel googu
nga indi dossier bu kenn xamul ne da nga koy jàpp ñaari at ay nit faatu ci lu ne yàqu ci réew mi jaxasoo ci. ñii commencé di créer ay monstres parce que dafa am loo xam ne ñoom nañu xam ne ñoom ñooy les principaux instigateurs de la violence et les principaux responsables parce que xale yu deful dara. wala nit ku deful dara nga jàpp ko dugal ko ci kaso bi loo xam ne mënoon na dund ba dee du xam sax lii justice wala nangam nga découvrir loo ko prison. ci lu dul dëgg kooka bu génnee bu ko yàlla jàppalewul tuuti. mën na am benn monstre ngay produire te bul xam lan lay def ëllëg. Sénégal bu ñu demee loolu la Macky Sall réussir dem ba Sénégal ay nit di xoolante di yéenante dee. déet waay. dem ba Sénégal. ay nit di def yenn xeetu violence yenn xeetu wax yoo xam ne wala dem ba am ñaari Sénégal te loolu musuñ ko xam ci Sénégal te loolu bu ko ab président Abdoulaye Wade doxalee woon. te amoon na ay prétexte amoon na ay moyens. mais c'est un gentleman. moom président Wade. waaye non côté boobu moom ak loo ko mën di waxal xam nga ne amoon nay occasion ba opposition daanaka du fi am. mais defu ko parce que vitalité démocratique moo ko gënoon a ñor. parce que humanisme mayu ko. parce que ngëm-ngëmam mayu ko. président Ousmane Sonko ñi jàpp ko di ko teg loo xam ne bu dundee ba yegg si fii tey. yàlla